kooru bay seex guddee na àll farfanaan ndog jot gisul fa xeeti naan bay seexu biig amul mbalaan bagaase nag faf na ca jot guddee na àll farfanaan ndog jot gisul fa xeeti naan bay seexu biig amul mbalaan bagaase nag faf na ca jot maslaa mu ànd ak jàngi saar ak barke seex Basiiru Saar lii du faroot fàtteema gaar bitig ba moo xawoon a xat waaye danaa ko bàyyi xel commande daa di koy bindal ab bong mu fay ko jóg doxal bagaas yi wër ko gépp wet daamar ga dem na bàyyi ko séentoo na fépp séenu ko jaaxle gu metti dal na ko muy xultu booleeg mer ba fut 11h la xam ne xëdduloon ndax reeni biir yu jooylu niin bàyyi seexu naan kiy tëggi xiin saa bopp bi def na mag tawat gët yaa ngi yootu ay nelaw fii mu taxaw dëkkee ngelaw daamar yi romb fiwu xiifa ko yóbbe xooti bët gët yaa ngi yootu ay nelaw fii mu taxaw dëkkee ngelaw daamar yi romb fiwu xiifa ko yóbbe xooti bët saay dem ci ab bitig bu yaa jënd goroosuk dimbe yaa ngir sëri cëb tuut tànk yaa waaye xelam génnu ca kat toogaat lu yàgg xaar ba diis marwaa ngi yokk xiif bi tiis saa waay ni nikk genn kees ñoddi mu daldi def xotet bàyyi seex na cib tukki la ne mbiskit mi tey du pour gone naa weeti lu ko fii ma ne neexat ñu bokk fun ñu fat mbiskit mu sell neex ta nooy ndaw lu ndogoo ko dootu jooy mag mu ko xëdde dootu yooy baax na ci noor bi ak nawet déggoo na ak meew ak kafe ñay warga duñ ko mas kafe gëm naa ni ànd na ak tufe gàcceel na pain wala ak baguette kuy tukki war ko mat na fas baax na ci gaa yi jamaa ras sëy buñ ko takkee dootu tas moo gën ci ndaw suñuy labat bàyyi seexu bam ca dóore ñaar lay soog a xam tataaki kaar xiif baa taxoon kay lu fa jaar mu teg ko aw xott saret bàyyi seexu bam ca dóore ñaar lay soog a xam tataaki kaar xiif baa taxoon kay lu fa jaar mu foog ne day xott saret xiif baa taxoon kay lu fa jaar mu jàppe ko xott saret allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim mu nekk lay dem yóbbalu bàyyi seex la ki bàyyi seex la ki bàyyi seex la